coopérative bu Thiès. Bon, man nak dama am lo xamné daf ma metti ci étranger yi ni ñi ñew def suñu réew mi ñi ñi doomu réew mi yor suñu njabot bëgg suñu njabot yëngu tax atelier bo dem diko fa fekk ay employé ñunu employé di len fay 4000 ñi 5000 bo cété ferrailleur ci Sénégal mat nañ 70000 ferrailleur té kenn ko dem ci place am embauché na lu mat 10 wala mu embauché lu mat 5 lumu gatt gatt 5000 francs mo gëna tout ci lim koy fay kon ñi ngi am ben développement bo xamni ñu koy indi ci liggéey comme comme Sénégal am nak ay étrangers yi ñëw nguur gi jox leen yenn faveur yi ñi ñëw ba fekk ni suñu région yi nekk créé fa ay atelier bu ndan jëndé dërëm ñom ñi ñëw di jëndé ñaar fuk bu fekkon ñom dañu bëgg liggéey dañu warona xaar seen industrie ñu fekk leen faak li ñu yor yobul len ko fa bu ko defé muy gagnant gagnant bari na tay ji xalé yu daan tukki di jaar ci gaal gi ferray bi taxna xalé yu bari tok am jabar tok géré kon nak ñun buni def ci lolu état war na no gessu ñi ngi ñaan monsieur le président mu may ñu audience pour ñu jakarlo ak mom wax ko jafagne jafagne ñi ñu nekké buni ñoo dëkk ci dëkk bi étranger yi ñew gën ñoo am sañ sañ ci suñu liggéey bu ñëk da nga daan ñëw di jënd une tonne deux tonnes mais légui ku la nara jaay dem ci étranger bi nga dendal ñëw jaay ko nan ñu tok xaar ñu seen industrie ñu fekk leen faak li ñu yor yobul leen ko vraiment ñi ngi demander ki nga xamni moy ministre commerce bi bu bes bi fi am mu dimbali ñu ci li ba mëna safara parce que vraiment son non suñu liggéey doxatul te bu doxatul xalé yu bari da nga leen wañ te bu ñu wañé xalé xalé jaar ci mbeut bi dem seen yoon assalamu alaykum wa rahmatullah nuyu man la Seynabou Seck may porte parole ci fédération bi bokku ci médiateur yi ma ngi nuyu tim suñu mbokk journaliste yi di leen ni bëral ngeureum ak sante ndax mu leena ñak ci rew ndax seen doomi rew fu ñu am jafé jafé wo nañ leen ngeen ñoo ñu taxaw ñu ngeen taxaw ñu kon ñi ngi leen di sant bu baax yeen presse Sénégal yeen ñepp nak bayyi wuñu kenn presse en ligne ak radio yeek télé yeek yeep di leen gëreum comme niko ñiñ ko waxé nak ñun dañu am ay jafé jafé motax ñu fassiyéné mars comme niko président waxé le 18 mardi ndax dafa am ño xamni hôtel gu am ci ferray industrie yi duñ ko tek industrie ñom seen usine day fess del ak ferray ci tabaski gi ni bi nga xamé indo yi am nañu ben jafé jafé liggéey ñu jënduñu ñom seen usine dafa fess del auto bu fa dem ding fa def 2 semaines ding fa def 3 semaines légui nak ñom ñam nañu di exporter ferray bi fontu bi nga xamné mënuñu ko lak motax ñuy déclarer ni ñom am nañu ay four fontu té amuñu four fontu ndax 300 millions yi leen indo yi di jox ak 400 millions yi leen di jox mom motax ñu and ak seen lobby nak ministre bo xamné ñew nga gan rek dinañu jéma ni ñu ñëwé ci yow ñi wax nak suñu ministre muy Abdou Karim Fafana ñun commencé won nañu waxtaan ak Osom Diatta ci suñu 3e site bi pour état jappalé ñu ci mu organiser secteur ferraille ndax ñi nga gis ñi ñu nekk fi ko ci gis rek ki ci gëna ndaw mi ngi emploi 15 personnes wala 10 personnes xam nga lool ñi ngi jappalé état ba jaaruñu ci désert bi wala jaaruñu ci geej gi té ko ci gis université da génn ak ay diplôme pourtant su leen neexon tok né ñëpp ni lañuy xaar état jox leen liggéey mais ñom dañu wutal seen bop liggéey di wutalalé doom réew mi liggéey kon dañuy wax monsieur le président de la république mi président Macky Sall say doomi rew ñi ngi ni di la jappalé ci emploi say doomi rew ñi ngi ni di la jappalé ci comme comme rew mi kon dañoo bëgg nga recevoir ñu woñu wax ak ñun ci 3e site bi nga xamni mo mëna jaaf safara jafé jafé yi nga xamni min ci bir ferray ñi jafé jafé yiñ fi wax dafa dess sax jafé jafé yi dafa bëri ci ferray ferray yi li ñi jankontel dafa bëri da ngay gis ku ñew ubi usine bu batterie daal fekk ku daan jënd batterie di ci mëna am dara mu bi fa depo tek fa nitam muy jënd batterie dootul mëna amati dara nga gis ku exploitateur bu ñew étranger indi sa depo ferray ubi ko koku mëna tuta am ci ferray dara comme niko cheikh yali waxe kun bëgg nañu état mu recevoir ñu bëgg nañu ministre madame ki monsieur le ministre Abdou Karim Fafana nga recevoir ñu comme niñu assam diata recevoir won bañu di waxtaan ak yow pour ñu suñu ferray bi ke ñu Sénégal ñu mën tie gis suñu rew doomi rew mi gën mën tie gis seen bop gëna mëna employé gëna mën ko teyel seen bop sécuriser ko seen bop ba nga xamni duñu amati ben jafé jafé état tim du ci am ben jafé jafé doomi rewam ñu doleel leen teyel xalé yi jappale leen ndax xam nañ ni secteur informel moy jappale état
ci emploi kon état bi war nañu wo waxtaan ak ñun Abdou Karim Fafanati monsieur le ministre ñing lay wo nga waxtaan ak ñun mars bi nak ñi ngi wo mbolem kuy ferrailleur ci 14 raisons yi nda nga ñew le 18 place de l'obélisque ñu won état ni ko say doom rew ngi ñu leen di note te ki ñi note moy industrie yi fi ne muy Semeta ak Fabril Metal ño ñuy note ak ñi nga xamni ño tek ay dépôt ño ñuy note ñu xex lool mu jeex fi état bi japp nañ ci 3e site bi bu nga ñu ci 3e site bi ñu mëna contrôler ferrail bi teggu ci yoon lool lañu bëgg jere ngeen jëf assalamu alaykum man la serigne momar soxna nek président coopératif des ferrailleurs de Kaolack nek exportateur ferrail yi nga xamné moy 35 licences yoy usine bi di wax né état bi dafa def complicité ak ferrailleur ci Sénégal joxé lu ma 35 licences ministre bi validé ko man sila boko en tant que exportateur tay nak damay waxé en tant que exportateur parce que jafé yu am ci ferrail bi yépp adja senou sek en tant que ferrailleur wax nako aladji daouta fay en tant que ferrailleur président regroupement des ferrailleurs du Sénégal wax nako yenen jafé jafé yi président Assane Bissi wax nako kon damay wax ci li nga xamné rek teunk ci wax waxtu yu new ci exportation bi parce que ñun dañuy décret présidentiel 2016 mo ñu may ñun ñu exporter ferrail bi génné ko ci réew mi mi ferrail bi nga xamné usine bi parce que ñun ño fi nekkon demb ak barki demb té bobu ñaari usine yi nekkun fi bobu exportation rek mo am amul ben usine bi togu ferrail fi lolou yakarna depuis bu ferrail soso bi ci Sénégal ba légui waye en 2012 la ñaari industrie ñew le premier industrie ñew mi Sometta Fabril Metal tamit ñew kon exportation moy ciosanu ferrail bañ ñewé ñom li nga xamné ñom mom lañ soxla dañ leen ko jox li nga xamné nak décret présidentiel 2016 def na li usine bi moko mom da koy togg li décret la bo xamné ñu am licence ñu koy génné Sénégal ñun nak ñom nak dañ jël li nga xamné ñom ñokay togg ñun tamit li ñi état jox ñi ci ndigal ñu né ñom nak dañ koy jël téw kon liñ wax ci journal bi né ferrail bi mi ngi génn éñé ñu ngi koy génné réew ñom ñokay génné réew ñom ñoy def exportation indirect parce que ñom produit fini lañ wara jaay jël ferrail bi togg ko li nga xamné mu ñu ko togg ñun exportateur yi moy seen wall ñu jël ko génné ko réew mi ñom ñokay exporter kon ñom liñ wax ci journal bi ñom ci seen bop ñoy exporter ferrail bi te ñom amuñ licence bu len may mba ndigal bu len may ñu exporter ko kon ñom état mo wara dal seen ko bokku seen kay de sar parce que ñu ferrail bi dafa nek ferrail bo xamné ñom Sometta 8000 tonnes la mëna lak Fabril Metal 12000 tonnes la mëna lak par mois lool dafa nek 20000 tonnes te Sénégal ferrail bi chaque mois dana gëné lu néw néw 35000 tonnes kon 15000 tonnes yi dess duñ ko bayyi ci réew mi ferrailleur yi am jafé jafé exportateur yi ñoko wara génné kon ñi ngi wax né du féké problème bi heure bu né ñu koy lijeenti man ta soti nañ libéraliser ferrail bi ku mëna jaay jaay fu la neex comme ñu def gëté mo rek moy jéxal ciol ferrail bi nañ ko libéraliser usine bi su mëne jënd indo bi su mëne jënd sénégal bi su mëne jënd to ya xam nga yobbu mauritanie ya xam nga yobbu sine comme niñ ko def ci gëté ga parce que ay industrie privée lañ état bi momu ko parce que sonako mi nga xamné état bé ko mom bam waxé né day jël gëté gi téeku ci réew mi mu xamné loolu mënu ta nek baykat yi génn xamné gëté gi day lamb ci réew mi état sénégal dafa génné né kon niñ ko libéraliser ci li nga xamné industrie bo xamné état bi moko mom ñaari industrie nak ay naara ko mom ak ay sirois kon nak buñ sacrifier sénégal yi kon ma ngi leen di wax né Assane Bissi na nga jité li nga xamné moy marché bi le 18 na ñep génn té ñu té ferrail bi ci ñu maré solo ñu té secteur bi té ferrail bi yoré ko ñun ñoy sét ni ngi kay sédélé ñu sédélé ko assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.